asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh yi mbokk yi comme ni ma leen ko waxoon fii mooy Tivaouane dëkku Seydil Hadji Malick ku nekk la Seydil Hadji Malick am kii taalibe Serigne Bamba la bu dëkk Tivaouane boo xamante ni ku bëgg Seydil Hadji Malick la tey nag dama bëgg mu woy xasida Serigne Touba bu neex tegal xasida Seydil Hadji Malick Cheikh Lo wa sallallahu taala ala sayyidina مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم شهر إله بالمناجات وعبد نخنا يا ريانات دل عليه العلماء والأولياء من لا يشاء هوتي الأولياء قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتخاط أبدا خير المرام هديتي محجرة كل ملك مهجرة كل ملك كان ناسيات وساخ الملك مع توجه نصار الله يا بلا إله la ilaha illallah na ngeen topp yàlla te toppi ndigalam te wattu ay tereem te musli dugalam ni ngeen tuub te baalante yàq te bàyyi gaay baax yi ngeen di yàq ni ngeen di laab te fonk waxtu yu juróom te bàyyi fen te bàyyi jëw seeni maram ab murit bu ne la mu yéena boppam lu metti metti na ko yéena mbokkam ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko wan gannaaw des gannaaw far juutu sëriñ bi doomam yi na leen jiital di leen siyaari mbiri bañ ko juutal alaaji Fallu Mbàkke ne ku yàlla jey caat naan jey leen ko ku mu tërel teg alak jox leen ko te ngeen bay xiili xaala fi tariqatu te xalu naa yàlla sëriñ Tuubaa naa defar suñu mbir bat naa naaw faana yuhu balaaw fiix li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba tataka Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba tataka Muusa subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu Seydi Hadji Malick ngeen dëkk wayal وحصلنا أما المرء نقبة هاشم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر بفصل ما دمت قادرا فمدح رسول الله من أعظم الظهر بنال ما نال رجال مراتبا من الملك العلام جل في العصر فمدح رسول الله أحمد غدتي محبته في القلب كالنقص في الشهر أيا من بارائراتي يا سيد الورى جايكم نرجو شفاعة في العصر وليس لنا في اليوم والقدم الخضر سواها جايكم فيها الصديق والقسر أتيناك محمومين راتينك شباه لدينا من الأخذاء والكرب والضير أيا منقذر أرخاء جميعا فإنني ينتي الممد صلى الله عليه وسلم عليكم فإنقذني من أقوال الزدخر سلم على سيدي قدست شفاة موضع نزاوي الكبائر كي أرجو من النغم tabarakallahu mbokk yi dégg ngeen ko mi ngi noonu Tivaouane lii moo fi am ñun taalibe Seydi Hadji Malick ànd ak taalibe suñu mam borom Touba yi di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh ñu ngi lay sant bu baax lan mooy sa dernier xanaa bëgg rek kontaan ñaan yàlla mbas mi wàcc ci àddina bi yàlla na ko fi yàlla jële ko ci fépp foo xam ne rek am na fa waaye rawatina fii nga xam ne mooy sunu Paris mooy sunu France wallaahi ci Tivaouane bi nga xam ne amuñu lul moom waaye tubaarkàlla ziar xalif généraux yi ñaanal leen yàlla suñu borom guddal seen fan yàlla gën leen a kàttanal dëgëral leen
ba seen mission maam yi am ci diina jeeg tarixa ji fu ñu ko bëgg a yegg ñu yeggale ko ci daraja yonent bi. jërëjëf Cheikh kontaan naa loo wax ci Ndox TV. Ndox TV bëgg ci moom waaye Ndox TV dafa wàcc ndax tubaarkàlla ku sa maam tegoon teg tànk fenn nga dudd sa bàyyi teg fa tànk say wéjur teg fa tànk boo fa tegee tànk wàcc na. wallaay la moom la ñuy wax naan dëkk wa jam maam jam baay bu jamul doom daa teg yoon wa. Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërëjëf